بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki Bawal ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp di leen ziar di nuyu suñu mbokk Cheikh Ibrahima Diop war a dellusiwaat ak yéen comme ni mu ko waxee ci suñu ñaareelu jataay ci téere bi nga xam ne moom lañ doon jëm di leeral muy mahattaat fi xayaati yatim muy ay jaaruwaay ci dundu benn jirim. al muallif al ustaaz docteur Cheikhna Mouhamed Ahmed Lo alayhi xafisahullahu taala. kon ci suñu ñaareelu jotaay lañu war a daal di tàmbali nii tey kon ñu war a tàmbali almahattatu athaniya muy ñaareelu jaaruwaay bi ginnaaw bi nga xamee ne ci bind bi taxaw bu gàtt ci almahattatul ula muy jaaruwaay bu njëkk bi ca mooy fa mu juddoo ca Tawfiix ci goxub Saalum ñëw itam ci at mi nga xamee ne ca la juddu. ñu ñëw kon tey ci ñaareelu mahatta bi te mooy mahattatu Touba al ula muy jaaruwaayam bu njëkk ca Touba. kon jirim bi yoon wi mooy yoonam wu njëkk mu dugg dëkkub Touba. mu wax ci mahatta boobu ne moom day dégg na ñuy wax ne njaboot gi bi nga xamee ne ndeysaan Cheikh Ahmed Lo Issa wuy ña boroomam ci la daal di jóge foofu ci Tawfiix ginnaaw bi nga xamee ne xale bi te mooy jirim bi juddu na. ginnaaw bi jirim bi juddoo ci ay bisam bu njëkk rek laataa muy am une semaine ci la njëkk laxasam bu njëkk dem Touba. muy tukki boo xam ne tukki bu teel la waaye itam di tukki boo xam ne day mel ne day yëgle ci ne jirim bi daal ku nar a bari ay tukki lay doon te loolu insha allah dana feeñ ci kanam bu soobee yàlla. foofu ñu Touba kon bi mu fi ñëwee fi lañ ko daal di nag lañ ko tudd ñu tudde ngénte foofu lañ ko defee ci kër waajuram Cheikh Ahmad Lo gi nekk Daaru Minan ci peggu kër Sëriñ Masamba mi nga xamee ne doomu nday la ci Cheikh Ahmad Lo ndax ñoom ñaar ñoo bokk jenn ndey comme ni muy ñëwee ci kanam insha allah. nee na ma fàttali ne Sëriñ Masamba Mbàkke moom mooy Sëriñ Masamba rakku Sëriñ Touba moom ak Cheikh Ahmad Lo Issa ñoo bokk waajur wu jigéen insha allah dañ ko leeralaat ci kanam. nee na bi nga xamee ne kon loolu am na ci la ndeysaan njaboot gi commencé nag di tisaaroo li nga xam ne mooy aada ñaare saa yoo xamee ne kilifa teel na faa jóge bàyyi ak njaboot goo xam ne kàllifeeguñ wala sax kàllife nañ waaye sampaguñ kër ñaare bu kilifa ga demee rek da ngay gis njaboot gi ñaare commencé di tisaaroo ku nekk dem jëm ci ay mbokki ndeyam ay nijaayam ak yu demee noonu. loolu nag moo dal ndeysaan famille bi nga xamee na wala njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ahmad Lo Issa. waaye ki nga xamee ne mooy xalifaam di doom ju mag ji muy Cheikh Lo Serigne Cheikh Lo nga xam ne mën nañoo wax ne mooy doom ju mag jamono yooyu ndax doonte amoon na mag ñu tudd Serigne Moustapha Lo waaye moom dafa faatu ay at laata waajuram di faatu kon moo njëkk a faatu waajuram moom Serigne Moustapha. léegi kon Serigne Cheikh mooy xalifa ci la Serigne Cheikh nag moom jàngoonte ay jafe-jafe yu metti ngir jéem a kër googu nga xamee ne wala kër baayam yooyu nga xamee ne baayam sampoon na ko mu jéem nag mu continuer di dund ci noonu ci la dem ca kër ga nekk Ndiob insha allah daañu ci ñëw ci Ndiob am nañ fa mahatta xam nga Ndiob wala Ndiob xam nga niñ ciy wax mbindinu arab mi léeg-léeg liir ko ci wolof day xaw a wuute. nee na kon mu des foofu ca Ndiob moom Sëñ Cheikh di ko dundal ba ni mu génne àdduna ci 1995 insha allah daañu ñëw ci Sëñ Cheikh moomu ak dëkk boobu di Ndiob. kon ginnaaw bi nga xamee ne waajur bi ca mooy Sëñ
Ahmad Lo Issa jóge na fi kilifteefu njaboot gi léegi dafa nekk ci diggante ñaari kilifa yu mag ku njëkk ka mooy sëñ Modou May Mbàkke mooy xalifa sëñ Masamba ci jamono yooyu ak sëñ Mouhamadul Bachir moom sëriñ Touba da Mouhamadul Bachir Mbàkke di waajur sëñ Muntaxa mi di xalifa ñoom ñaar kilifteefu njaboot gi di njabootu sëñ Ahmad Lo Issa seen loxo la nekk ndax bu dee sëñ Modou May doomi sëñ Masamba ca wax naa léegi sëñ Masamba ak si Ahmad Lo Issa ñoo bokk waajur bu jigéen bu dee sëñ Mouhamadul Bachir nag yàlla dogal mu doonoon xaritu góor gi lool xarit bu li ñu naan xaritu benn bakkan doonoon itam loxoom nday jooram nga xam ne day diisoo moom ci mbiram yépp loolu moo tax ñoom ñaar ñi ñoo yoroon kilifa njaboot gi jirim bi mi ngi nettali mu ne sëñ Cheikh Lo mi nga xamee ne mooy doonoon xalifa Baye mi ma tudd léegi ak sëñ Xasan Lo insha allah sëñ Xasan Lo moom itam am na taxawaay bu ñëw ci kanam bu am solo boo xam ne taxawee na ko ci jirim bi mu ne ñoom ñaar nettali nañ ko ci ne bi nga xamee ne ñoo ngi war a jox nag jirim bi aw tur ñoom ñaari kilifa yooyu ma tudd léegi muy sëñ Modou May ak sëñ Bachir dañoo xaw a weccante ay xalaat ci ni wan tur lañ koy jox sëñ Modou May moom daa gisoon ne tur wi gën a yella jox ko jirim bi mooy turu Aliyu ndax waajuram am na doom ju tudd Aboubacar ak Omar ak Ousmane kon mel ne li doon yéeneem mooy mu eggale turu saxaaba yooyu wala xulafaa yooyu moo tax mu ne woon nañ ko tuddee Aliyu waaye sëñ Mouhamadul Bachir moom gis ne nañ ko tuddee waajuram wi fi jóge ndax loolu ñaari mooy aada ci gox yooyu mel ne Bawol ak Kajoor ak Njàmbur bu fekkee ne nit dafa faatu ginnaaw bi mu juddulu doom ja di góor ñaare dañ koy jox ci turu waajuram woowu mu mujj sëñ Modou May fekk sëñ Mouhamadul Bachir li tax mu fekk ko nag mën naa am benn la ci yetti mbir yi mooy benn sëñ Bachir moo ko féete mag ñaari sëñ Bachir sëñ Mouhamadul Bachir xam nañ maqaam mi nga xam ne am na ko ci famille Mbàkke waaye itam xaritoo gi nga xamee ne dëgëroon na lool digganteem ak góor gi te mooy si Ahmad Lo ñaare moo tax mën naa am benn ci yooyu moo tax kon mu ne léegi kon nañ ko tudde waajuram di Ahmad kon mu doon Ahmad ibnu Ahmad wala Ahmad Lo jirim bi nag gis ne ñaari tur yi nga xamee ne wenn la Ahmad di répété wu ci wenn tur li gën a neex ci tudd daal mooy mu dajale yaari turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu bokkut moo gën a neex ci tudd ci itam loolu moo ëpp maanaam moo ëpp teraanga tax kon mu daal di wëlbati tur bu njëkk bu tudd ko Muhammad mu doon Muhammad Ahmad Lo loolu mooy indi Muhammad Ahmad Lo mu mel ne kilifa gi te mooy Cheikh Ahmad Lo Issa sëñ Ahmad Lo Issa mu mel ne ndeysaan bi mu fi jógee doom yi fi bàyyi taxut ñu dëgër génn dëgër gi ña ca gën a féete mag ñoo ngi am fanweeri at am na si ñoo xam ne ñoo ngi toll ci fukki at ak juróom ba ñoo xam ne sax ñoo leen gën a néew lu mel ne jirim bii nga xam ne moo ci gën a féete ndaw ndax moom mi ngi door a gis leer comme li nga xamee ne lu bari ci ay doomam yu jigéen itam demoon nañ kër moom sax ma lu bari ci lay doom jigéen demoon na kër waaye am na si ñoo xam ne nag ba léegi kenn fëggul seen bunt lu mel ne saqiiqa jirim bi te mooy soxna mbeen Lo insha allah day gudd moom itam soxna mbeen Lo ma fàttali na mooy waajuru suñu sëriñ Cheikh Ahmad Sugg nekk fële ca Waadaan la ko yàlla sàmm bi loolu amee kon lu ëpp ci njaboot gi nag tàmbali nañ di tisaaroo ni ma ko waxee léegi ñee dem ci seeni nijaay ñee dem ci seeni doomi ndey ñenn ñi itam dem ñi nga xam ne ay kilifa lañ woon yu doonoon ay xarit ak Cheikh Ahmad Lo Issa di leen fat di leen yor taxawu leen comme li nga xamee ne loolu moo baaxoo am ku mel ne Sëriñ Xasan Lo moom daa dem Daaru Mannaan ci Cheikh Awa Balla ndax moom Cheikh Awa Balla ay doomi ndey lañ ku mel ne Sëriñ Ceerno Ibrahima itam moom daa dem Mesara ci Sëriñ Ismaïl Mbàkke ndax nijaayam leen xem ne moom ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay
comme ni nga xamee ne lenn ci ñoom ni ma ko waxee léegi dañoo dem ci xaritu góor gi te mooy kilifa gi si Ahmad Lo Isa ku mel ne sëñ Ousmane moom kër sëñ Mouhamadou Bassir la féete woon sëñ Mouhamadou Bassir yor ko ku mel ne Maam Daam Lo moom si Ahmad Mbacke Gaynde Fatma moo ko yoroon dañoo ku mel ne Aboubacar moom sëñ Modou May moom sëñ Massamba moo ko yoroon kon sëñ Cheikh Lo rek moo des ci kër ga ca Ndaam Ndiob jëm nag di fas yéene taxawalaat kër ga dundal ko noonu la waajuru jirim bi gise na waajuru mu jigéen gis na ginnaaw njaboot yi kan mi ngi tàmbali di tàqale ko ca moom ndeysaan desul ñeel ko ca maanaam jëlewul dara ca sëñ Cheikh wala amul fa lu may amul ci kër gi lu may ñaari doom yi ca mooy jirim bi ak soxna Mbène bi moo tudd mu gis ne kon mënta ñàkk rek mu fekk ñooñ ñi def ca mooy dem ci mbokk moom itam ci noonu ci la daal di demee dëkk bu ñuy wax Warak Jóob incha allahu am na jaar-jaar boo xam ne daañu ko fa tudd ci ay ci waajuram bu jigéen kon foofu la dem Warak Jóob ànd ak loolu sëñ Cheikh doon na bëggoon lool mu toog ak moom ci Ndaam comme ni nga xamee ni itam ay baayam itam dëkk fa la ca Ndaam sunu si ñoom itam def nañ seen kéem kàttan ngir mu ñëw foofu waaye yàlla dogal daal mu gis ne fële ca ak meenam mooy Warak Jóob foofu lay dellu mu daal di nekk foofu incha allah daal ñëw ci nekk waay boobu foofu kon mbokk yi ñu taxaw lu fii ba jotaay bi ñu jël soobee borom bi subhaanahu wa taala di jéggalu ci gàtt gi tey dañoo nekk ci ay yitte yu xaw a xat loolu moo tax ñu far yamal ko foofu ba beneen jotaay wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain